grand combat bi diggante Bul Laal ak ki nga xam ne moo di Pokola Baldé moment yu doy waar ndeysaan. Fouta Production moo ñu fi woo tey moment yu triste le 7 mai ay kuñ ci daan. mais xel leen rek laa lay laaj loo may laaj. mooy diggante ki nga xamante ni moo di Siteu ak Ama Baldé moo dekkiwaat loolu leer na. diggante Siteu ak Ama Baldé moo ñëw moo nekk ci xol yi ndeysaan. moo nekk ci xol yi combat boobu bis bu amee dañuy tëj arène nationale sax na caabi ja kenn dootul génn du feeñ. arbitre baa ngi wax ñaari mbir yi lamb bëgg ak li lamb bañ Ndiaga Star sama grand sama xarit sama idole sama référence ndeysaan Pokola Bul Laal. waaw Khalil di la nuyu di la ziar en tout cas combat yi fi jot a jaar yëpp neex na Pokola Bul Laal ku ne xam na ni bu lambam waxoon dëgg tey mun na bañ a fekkanteeg Pokola ci yoon bi waaye lamb du maas dabante la ndax boo xoolee ci wàllu poids Bul Laal moo gën a diis waaye loolu wàññiwul dara ndax Pokola mbër la moo xamante ni ku nekk mën naa bëre ak moom Khalil arbitre sifflé na. macha allah Bul Laal bu doon maay moom. ndeysaan damay toog ci samay tànk cadre adversaire bi. ndeysaan def ay déplacement ndax Pokola attaque la Khalil. ndeysaan am na solo. combat bi dana gaaw ci Bamba. non combat bi ñaari mbëri gëm naa duñ mayante temps ndeysaan doorante nañ. dañuy raak Pokola Bul Laal ñoom ñaar songoo ne mbapat raak Pokola fu mu yegg Bul Laal sori na waaye Bul Laal génnaat na si mbapat la koy indil mbapat combat bi nar yomb ndeysaan ñaari xale yaa ngay wure Bul Laal Pokola laa ilaaha illallah Pokola moo koy dóor laa ilaaha illallah waaw Pokola Bul Laal Pokola dafal naan raak ba naaw raak bu du si mën a ñàkk saf saapu raak bu du si mën a ñàkk ñaar xale yaa ngay bëre waa Pikine ngay yëngal waa Jàmm gën a ngay yëngal loolu du mën a ñàkk ndeysaan Serigne Ba am na lay sangoor yaa ngay dagg loolu dëgg la laa ilaaha illallah ndeysaan Pokola Baldé Bul Laal Bul Laal ñoo ngay bëre ñaari xale yaa ngay bëre ñoo ngay wan di mbapat lu neex di wure lu neex lii moo leen war ndeysaan di bëre di xeex ne waxante nañ ci signature ba Pokola Baldé Bul Laal ndeysaan du jaajëfal ki nga xamante ne mooy Fouta waaw Fouta Production ndeysaan kenn du yow Fouta Production Bul Laal laa ilaaha illallah Pokola Bul Laal na takk na ko ndeysaan laa ilaaha illallah ñaari xale yaa ngay joxe stade baa ngay riir stade baa ngay yóoxu ndeysaan ñaari xale yaa ngay joxe waaw laa ilaaha illallah Pokola Bul Laal Pokola Baldé mbokkam ndeyam Ama Baldé ndeysaan ñoo ngi bëre Bul Laal mbokkam ndeyam Siteu taal bi Bamba ndeysaan Pokola ñoo ngi soxla saako yo ñaari xale yaa ngay bëre ñoo ngay bëre Pokola Baldé Bul Laal da nga bëgg a tegal sees laa ilaaha illallah dara xewagul dara xewagul laa ilaaha illallah ñoo ngay bëre ñaari xale yaa ngay bëre waa ñi ñooy jàmbaar waaye lii moo neex waa ñi ñoo am fula waaye xale lii moo neex ñi ñoo am fula rek ba naaw ñi ñoo am personnalité bëre ba naaw ñi ñoo am maanaa ngor yi naaw ñi ñoo am jom lool sax Pokola Baldé waaye kenn Bul Laal waaw laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah waaw Bul Laal Pokola raak du mën a yomb waaw du yomb ndax bu nar a yomb dañuy dugg ba Gambia waaw ñu ne ñu suuko nankoo le ñu leen abidjee noonu la demee xale laay xaratu yàlla waaye lit motivation balu door mu daan du am ndeysaan door mu daan du am Pokola Bul Laal Bul Laal raak laa ilaaha illallah Pokola Bul Laal ñoo koy xeex gaawa ñoo koy si suuf